Sud quotidien. Là. Le quotidien. Le salut. Actuel. Matin. L'info-sept. Populaire. Messager. Wolf quotidien. Taxi. Courrier. ISEC, Institut supérieur d'entrepreneuriat chip et de gestion, Djang ngir jirignou, ñoo leen di may li ci yene kay. Ziarna discours du président Macky Sall mu ngi wéy di wuñ ay digé yu bari bari té neex ubbil xatu yene kay bi de l'observateur sunu natangoy né président Macky Sall jugna taxaw tém ngir payum Lias wañé ko fi ci Sénégal président Macky Sall kay dafa bëgg témèr bo jël rek mu wañ ci juroom ñent ah li neexna l'observateur wéy duñu xamal né ñi doon luyété fay ñaar fukki junni wër wu né légui fukki junni ak ñent ak ñaar témèr rek lañuy fay direct info né président Macky Sall kay ab cadeau bu neex la jox askanu Sénégal ci jextal bi nim ko patch patché sax mo neex bo xolé logement sociaux yi manam badolé djéggi day Macky Sall daf leen wañal témèr bo jël rek mu wañ ci djuroom ñent sénégalais yi nga xamné ñom ñoo diggu doomu Macky Sall témèr bo jël mu wañ ci fukk ak ñent waye borom térangay Macky Sall wañal na leen ndax témèr bo jël wañ na ci ñent daw ciow ci bi eutuxutu yene kay direct info né Macky Sall mom ci bopam président de la république xamna né li bu ko réussiré rek réussir na lu beur ci mission bi ko askan bi yam motax daw ciow né loolu la xam dé loolu la président Macky Sall xam motax ab guerre manam guerre xara la déclarer ñi nga xamné ñom ñoy loué kat yi journal populaire jox cadeau Mimi Touré mom premier ministre ndaw ci Touré né waxuma la guerre waye xare badar lañuy dékilat ndax bo xolé li Sénégal mo gëna sér ci Afrique saw jant motaxit police gendarme contrôle économique ñëpp mbolé sen lañuy dajalé jamarlok ñi nga xam sé ñom ñoy luyé kër yi journal quotidien né xawma guerre xawma jam waye Macky Sall amatul lay ben yoon fi ci sunu rew ndax lu toll ak ñaar témeri milliard ak juroom fukk jox nañ ko ko ngir mu fajj soxlay askan wi ci at bu bes bi kon nak lay dal amatuko mo Macky Sall man ak yeen tank ak tank mbag ak mbag ñu sappé jëm aéroport Léopold Sédar Senghor tartagal téru sénégalais dawé fofu ci rewum Centre Afrique journal quotidien duñu xamal né ñom koy tollu nañ ci lu toll ñat témèr ak juroom fukk journal las né ñi kay mën nañ leen mengo rek ñu déba dékk han waaw suñu natangoy né liñu gis mo leen eulum mo jégg dayo dafa ñaaw trop ay atrocité le manam jakarlok ay nit yu ñuy rend di leen jall ci tali bi dafa yéme dafa doy war mamadou sané di kenn ci ñom né defna centre afrique lu tollu fukki at ak juroom ben yoron fa teranga ju bari waye légui ma ngi ni furas dal di xidan dara top ma tous wala wokin waye Macky Sall mo président de la république ci bi journal l'observateur né sénégal seen réew du leen bayyi ben yoon dédét du leen bayyi ba tax na journal populaire né Macky Sall wax joj mu waxu deug lo de wax ju deug la ndax bam len téré tatagal len ci aéroport Léopold Sédar Senghor jox na len képp kenn su ñoon téméru jooni waye tamit boole len ak auto bu len yobbu ba kenn ku nekk sa biir njabot Macky Sall rafetal na jëm ci ñom waye Macky Sall ñaawal na jëm ci étudiant yi de han mom ngor ci Sall ne 78 documentation yu jël ben duma ko ci wañi dina jaamarlo jakarlok étudiant yi ndax inscription mom info mu am té ku may wo ci defante melni ne woné doomu nar ci guxum soow ñu addu jëmele ci Thiowul Sid Lamine Niass journal La Tribune Touba ak Tiawane ño boole sen doole genné ci Lamine Niass fi mu nekkon ño duggal tank duggal loxo ba ngor ci Niass genn journal grand place na dede Touba lalewu ci djegewu ci waxul sax lu jëm ci lolu serigne sidi mokhtar yonewu fa telefonewul te diglewul kenn serigne sidi mokhtar waxul dara audit fonction publique waxna de ay téméré nit ño passé 31 décembre te gis ñu sen salaire direct info ne audit physique ak biométrique bi mo len jural ay jexi jaxay yu bari te metti motax jotu ñu sen salaire rémi quotidien dik ak ñun ak yeneeni jexi jaxay yu lembe atim 2013 ñuulal ko bu mu ñul kuk ba taxna journal bi delu soir ci ay bavure force de l'ordre yi fi amone manam muy police gendarme yi don maté askan wi jappal ben Antoine Robert Sambou mom militaire yeko fat Ibrahima Sam mom xarek apprenti bi policier yi ñoko tecc ap mal auto bu mu genn aduna Cherif Ndaw mom sapeur pompier ñoko maté bu mu wuy ju borom Cheikh Malani Sané jappal momit mu ngi dé ci rebeus wé tet lim bi bari na kenn mënu ko jéxal xaramana nopi sax man sama lamine da reuy bu melni barbaru mabu te fi ma dëkk da jégué police ay walen subay dak.